jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taaliba yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Daaru Minam kër Serigne Bassirou ki fi toogal xale muy Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou tey mi fi doon Serigne Touba doxin fi doxin wu rafet tey amul lenn lu dul def delloo njukkal rek kuy maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee ko bisub sant ak bisub tudd yàlla suñu borom dajale si kullu Baye Fall rek ñuy teewaay jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci jotaay bi mu sikka si tàmbalee depuis nag àllarba ci 4 heures ba tey jii si alxames ci 4 heures lay sikka si yam muy 24 heures nga xam ne mbokki jullit ñi mbokki talibé dañ koy àndandoo noonu di ko taxaw di ko sikkar lenn rek mooy tax ñu taxaw muy bu waxtu yàlla bi jotee muy buñ noddee bay julli lay ñëpp egg suuf buñ jullee ba noppi kenn ku nekk ñu delluwaat ci liggéey bu am solo bi muy tudd yàlla gi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Daaru Minam. jërë ngeen jëf mbokki jullit mbokki taaliba yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Daaru Minam ñi ngi feggoo comme ni leen ko waxee woon mooy Serigne Massamba mu jóge fii ba Mboro ñu am yéene laaj ko solo bis bi at ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi ko woote fii ci Daaru Minam di ko delloo leen jukkal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridina ban yëg-yëg nga am ci bis bi nii. nag li si Serigne bi yëg rek moom lañ ci yëg li si suñ Cheikh Mountakha yëg rek moom lañ ci yëg muy dafa wax ni moom yëkkati turu yàlla wi rek lañ ci war a yëg te sëriñ bu mag bi dafa wax ci Masaalikul Jinaan daal ni amul lu gën a rëy nit di wax ci ak gémmañam di ko ci génne lu gën a rëy baatub sikrullahi tudd yàlla nag Alxuraan dafa wax ne wala sikrullahu akbar moo gën a màgg ci lu nit di wax tur yàlla ci gën a màgg nga gis ne sëriñ bi seet na ni adduna si amu ci solution lu dul ñu jéem a jëmale ci nit ñi ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall ak dundalaat démbi yoon wi ci la Serigne bi ne te loolu tamit ku ko ci fekk ñuy ñaan Mbàkke liñ ciy yëg mooy Mbàkke lim ci yëg rek lañ ciy yëg yàlla nañu ci Serigne bi tàbbal ci yëg-yëgi Serigne Mountakha. xalif général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool wante tamit di ñaanal soppem bi jëwrinam ji di ki nga xamante ni moo di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla suñu borom bàyyi ko yàggal ko wëral ko ba ñu yeggal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi tey xol gënati naa sedd wante tamit rawatina ci fi nga xamante ni moo di ahlu Baye Fall mu mel ni bis bi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké def ko woote mën naa ne ñëpp la ko wooteel monde entier du Sénégal ndax bisub Cheikh Ibra mën naa ne mooy bisub ñëpp mooy bisub lépp ndax kat Serigne Touba bañ na ko boo Serigne Touba nee na al ateex baal dare akalu sooxi kulleri daa i mu ne ko yaay buntu yoon bi Fall Ndiaga yaay buntu yoon bi kon nag tey jii su Serigne Mountakha woote bisu alxuraan bisu xasida ñu ne deetawaay mu daal di woote bisu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne turu yàlla wi ñu ngi ko doore démb 4 heures ba tey jii yaakaar naa fi mu toll nii 11 heures mooy jot ñu koy ñaanal naan ko Mbàkke loo dund doyut wante tamit ñuy ñaanal te di dool di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall Fall yàlla na fi yàgg te wër. lii ñàkk ka woote wóorul ñàkk woote lii wóorul lii rek mën na faj aajoy jaam yi benn baatu laa ilaaha illallaah bu dëggu jar na lu ne kenn xamul lan la léegi nag ñaata nit ñoo daje fii tey ay millions yi nit aj Màkka lu toll nii daanaka du fa daje bisu Arafat lu toll nii dafa daje te gis nga li fi taxaw tey sikar depuis démb ba léegi jullit ñaa ngi sikar murid yaa ngi sikar képp ku bëgg lu baax kontaan nga. sant Cheikh Ibra rek doole sant Cheikh Ibra rek di wax ne jërëjëf Serigne Mountakha bi sati def na lu rafet macha allah ndax def na fi journée xasaayit tournée it woowaat kullu koo xam ne rek Baye Fall nga ñëwaat fii tey ci këram gi mu dalal la berndeel la depuis démb ci 4 heures ba tey ci 4 heures kon 24 heures loolu daanaka mu ngi fi doog a am kon ñuy wax ne ñun jàmm rek la ñuy am saa su nekk rek dañoo war di santaat Serigne Touba bi mu ñu boolee ci njabootam gi ba ñu bokk ci njabooti Serigne Touba kon saa su ne nañuy sant Serigne Touba bu baax a baax te ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la wax tur bi naka la. soxna Khady Noxo
soxna Khady fan nga bàyyeekoo ñëw ci bés bi tey. man maa ngi bàyyeekoo Sow foofu laa bàyyeekoo. macha allah tey ban yëg-yëg nga am ci bés bii nga xam ne sëñ Mountakha da koo jagleel ku lu Baye Fall. waaw sëñ Mountakha de li nga koy ñaanal mooy sunu borom mooy ko gudd fan ak wér gi yaram te xam ne ak yàggam fii sunu yokkute la ak njàngat la ci ñun di wane ne tur yàlla wi dañ koo war a dund ci kaw mu wooñu ak mu ñàkk ñoo woo dañoo war a dund turu yàlla wi am ko yëg ko bu baax a baax ñun jàngat boobu lañ ci am. macha allah kon dégg nga loolu sëñ Mountakha lii mu def mu ngi fi doog a am kon nag mu am ci yëg-yëg bu baax a baax moom ak koo xam ne rek bàyyeeku nañ fii nga xam ne mooy Dakaaru Njaay kon nag looy ñaanalaat sëñ bi. waa sëñ bi li ma koy ñaanal moom mooy gudd fanam mooy sunu yokkute ñun ñëpp lu mu fi gën a yàgg day gën a neex barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Baye Fall fan nga bàyyeekoo ñëw si bés bi. xanaa maa ngi bàyyeekoo Ndakaaru. Ndakaaru ban yëg-yëg tey nga am ci bés bi nga xam ne sëñ Mountakha da koo jagleel kullu Baye Fall. xanaa kontaan rek di wax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di wax sunu jëwriñ bi nga xam ni moo nekkal Baye Fall yi yàlla na fi yàgg te wér di kontaan rek xol bu sedd guy xaw ma sa lu may wax. macha allah nee na kon tey kontaan na bég na loolu tey ji am na yëg-yëg boo xam ne fees na ci xolam loolu lottu it ci làmmiñ wi ndax mënu koo tudd waaye soxna Awa it ñu ngi lay gërëmaat bu baax a baax di wax ne yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëree bëri may santaat sëñ Cheikh Ndigal Fall mu sëñ Modou mu Cheikh Fall Baye góor mu sëñ Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall di ci nuyu nag kull koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Mountakha waaye it duma bàyyi it suñu jëwriñ suñu maam suñu xarit suñu nijaay di sëñ Mbayka di wuyoo ca Fatick maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax di ko ñaanal yal na yàlla yàggal taxawaayam te may ko wér ak wérle te sëñ Mountakha it yal na yàlla yàggal taxawaayam mu yàgg koo si gis ci suñu kanam ci barke sëñ Touba ayam gi nag doon ay gu neex ay goo xam ne wax dëgg yàlla yaakaar naa ku ci mer ku ne dootoo bég rek lañ war a def ndaxte réyam gi moom texe la macha allah yal na yàlla def jàmm ci barke sëñ Touba di ñaanal télé bii nag yal na ko suñu borom ful ñu koy dégg fu ne muy groupe Khelcom communication ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yal na yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ak taysir barkeb Serigne Saliou. asalaamaaleykum yéen mbooloo maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant ñun waa groupe Khelcom communication ñu ñëwoon fii tey pour si jour groupe ziar bi delloo leen njukkal soxna si nan nga tudd. Soxna Awa Sall. nan nga gisee journée bi. macha allah journée bi neex na torop. ñoo ngi sant bu baax a baax di ci jiital suñuy jëwriñ Cheikh Mountakha Bachir. di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér macha allah kontaan nañ tey moom suñu xol dafa sedd parce que dañoo nekk suñu ëttu sëriñ suñu lépp maanaam kon moom suñu xol sedd na macha allah mënuñoo wax. macha allah soxna si ñu ngi lay delloo njukkal bu baax a baax. salaamaaleykum man la soxna Ndeye Mbaye Sène bu Las Palmas soxna Ndeye Mbaye Sène mu soxna Fatim Mbacke soxna Ndeye Mbaye Sène mu sëñ Bassirou Sène maa ngi ziare bu wér a wér di ñaan yal nañ koo teewee ay ati at di sant sëñ Mountakha li mu wax rek nekk leen ci rek nañ ci nekk rek yoon wi daal la ñu nii ku fi ñëw di nga yéemu tey ñëpp a kontaan barke Serigne Fallou ñëpp xol yi sedd na kontaan nañ amatul lu ñuy wax waaw di ñaanal sëñ Mountakha nag yàlla na fi yàgg lool ku ko wax yàlla na nga fi yàgg waaw kontaan nañ ndax ñun sëñ Mountakha la ñu xam moo ñu yar ñun ñëpp di sant soxna Fatim Mbacke mi ñu boole ci yoon Baye Fallou sëñ Moustapha Bassirou ñoo ngi koy sant di ñaanal ñëpp nag di ñaanal waa Las Palmas nag maa leen fi nekkal tey waaw maa leen fi nekkal tey ki journée xasida yi yéen waa Las Palmas bàyyiwuma kenn maa ngi ñaanal ñëpp ba ci président daayira yi waa Espagne gépp maa ngi leen di ñaanal waa Alicante fa may été maa ngi ñaanal ñëpp waa di soxna Anta Diop nag laa àndal ñoo yarandoo ci kër sëñ bi moom laa bëgg a jox kàddu bi. asalaamaaleykum soxna maa ngi asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg li nga wax rek yal na fi yàgg te ànd ak wér ñëpp a kontaan ñëpp a kontaan ku ne sëñ Mountakha yal na fi yàgg yal na nga fi yàgg ñëpp kontaan nañ lii mosu fee kon nag yal na ko def déwén te rafet fekkin sëñ Cheikh Lappé mi sunu buntu ci kër gi
ñoo ngi koy ñaanal kër gi bañ nekkee ay xale yu ndaw lañ fi nekkoon ci wanag wi ba nii ñu doy rëccuwuñ ko te ñeewuñu suñ morom yi fi nekkul woon ñoo ngi sant di gërëm ñëpp ak képp kuñ fi nekk ak soxna ak sax ñi fi nekk ñi fi nekkul ñëpp te soxna maam Fatou Mbacke Tiwaawan foofu lañ jóge ca waañ wax ñoo ngi nii di doog a ziar si ñoo ngi sant di gërëm yal na yàlla fay dundal boppam. ok maa ngi ñaanal sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Abdou Latif maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na fi yàgg te kontaan nañu lool xamatuñu sax lu ñuy wax ñëpp murid yëpp a kontaan Tijaan ak ñëpp a kontaan jërëjëf sëñ bi kontaan naa lool. asalaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam soxna si. naka nga tudd. man maa ngi tudd soxna Oumou Diop. naka nga gisee journée bi nu mu demee nii. maanaam journée bi daal neex na macha allah ñoo ngi sant Seex Sëñ Muntaxa bu baax a baax yàlla yàggal ko fi wéral ay cëram si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. macha allah soxna si kon mbooloo mi ñoo ko gisandoo ñoo ngi fii ci ziar bi ba léegi nii ci sargal maam Cheikh Ibrahima Fall yaay booy naka nga tudd. man maa ngi tudd Mbène Sow. Mbène Sow naka nga yendoo. sant yàlla rek. naka nga gisee journée bi sargal maam Cheikh Ibrahima Fall. journée bi macha allah lépp neex na wax dëgg yàlla xol yëpp a tooy ndax ku ne xam na ne Babil Mouridina kenn du moom ndax tubaarikàlla moo leeral yoon wi ba ku ne ñeme kenn du moom kon sargal ko loo war la dañuy ñaan sargal bii daal lépp loo xam ne waaye ñaan na ko ci yàlla na sa borom nangu sëñ Muntaxa sa borom wéral ko te guddal aw fanam ci barke Cheikhul Khadim te xam ne lii mu def lu rëy la lii mu def tubaarikàlla ñëpp la ko defal def na journée xasida ñu ne deetoo waay foofu la mbir may yam fa tubaarikàlla mu defeti journée bu mel nii ñun murid nag dañoo war a àndandoo takku te xam ne ñun ñii ñoo ko amel njukkal sëñ Muntaxa ku ne amel nga ko njukkal yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. seen groupe Khelcom communication ñi ngi fii nii ci Daaru Minam ba tey feggoo barabu Serigne Moustapha Bachir bi lépp di mbégte mi rek di bisub si Karola bi Serigne Muntaxa woote woon ñi ngi ñëw fii nag dajeeg suñuy mbokki taalibe suñuy rak muy ak suñuy Serigne muy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso yi nga xam ne nii ñoo nekkoon Poroxaan doon fa jàng alxuraan ba wattu ko del ci waat ci dëkk bi nekkaat fii nii Serigne Muntaxa woote waat bis bi ñoom tamit ñoo àndandoo waat ñëwaat di wanewaat seen pas-pas ak seen yéene ci bis bi. ñuy sant bu baax di leen siyaar yéen jëwriñ yi nga xam ni yéen a moom site bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax rek ñun soxna jaara yi comme ni ko sëriñ bi wootee rek yëg-yëg boobu lañ ci am ci ak bëgg bu baax a baax ndax bis bi bi ñu ko wootee daje nañ ñun ñëpp ñu joxe ndigal nañ daje fii Daaru Minam wàcce fi ay kaamil ñaan comme ni ko sëriñ bi bëggee comme ñu defe ko noonu mu nekk bisub mbégte boo xamante ni ñëpp ñoo ci kontaan àdduna ñëpp ci kontaan suñu taxawaay it paasewul comme ni ko sëriñ bi wootee rek tudd yàlla ak lépp lu baax loo xamante ni si rek bis bi laaj na ko ñu def ko fi ngir jëmi soxna jaara sëriñ Saliou Mbacke daana wax naan roy soxna jaara taxul nga mel ni moom waaye dina tax nga raw ki sak maas kon képp ku roy soxna jaara ca dëggal di nga raw bu baax a baax kon sama mbokk soxna jaara yi li ma leen di laase mooy sëriñ Moustapha Bassirou yéen a jim amoon ci ñun ba tax mu dajale ñu si daaray maam jaara def ci ñun ay jikko yi gën nañ ko fonk ca jàpp ko tàggat ci suñuy moroom ba képp koo xamante ni taxoo nga ak ñun rek ñu fexe laa wàllu jikko boobu. waa groupe Khelcom communication ñi ngi leen di ñaanal ci barkeb borom Touba di leen ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibra bëgg ak safoo gi nga xam ni yéen a ngi koy def ci lu baax ak safoo gi nga xam ne safoo ngeen ko soxna jaara yi yàlla nañu sëriñ bi doole taxaw ca doole ñoo dimbali ca seen liggéey bi yàlla na ko suñu borom jàppandal ca def ci tawfeex ca jëmale leen ci kanam ngeen àgg fu kawe seen njort ci barke borom Touba. ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Daaru Minam kër Serigne Mountakha Mbacké Bachir comme ni leen ko waxee woon rek groupe Khelcom communication dana ànd ak yéen ci jotaayu sikkar bi muy delloo njikkal maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ñu ko waxee woon danañ ànd ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall li ko tàmbalee ci waa kër Serigne Modou Moustapha Fall ba ci soxna Oumy Fall mi nga xam ne ni mooy caatum maam Cheikh Ibrahima Fall kon tey ni ngeen ni toog ak Serigne Assane Fall moom sëñ Wadoot mu Sërif Assane Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall suñu Touba Cheikh Saliou Mbacke da leen a yaroon ci Khelcom ñu am taxawaay bu am solo bi di ko dundal ci bisub sikar bi nii dañuy jox seen Assane rek bu ko defee mu résumé li nga xam ne nii moo xew ci bis bi diggante ba démb bu si 4 heures ba tey ji ci si 4 heures ndax kenn ku nekk xam nga ne que moom dafa bokk ci communauté organisation bi nga xam ne nii ñooy saytu wàllum liggéey bi rawatina ci communication bi kon sëñ Assane ñi ngi feggoog moom bu ko defee mu résumé ñi rek daañuy indil li nga xam ne nii moo jotoon a xew
diggante démb ba tey ci naka la ko média bi doxee ci naka lañ Baye Fall yi dundalee sikkat ci biir ak ñoom naka lañ ko doon ànd ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina taalibe Cheikhul Khadim rawatina seen mbokki Baye Fall yi ndax buñ ne seen mbokki Baye Fall yi rek bàyyiwuñ kenn kon ñëpp ku la toog ci biir rek kon seen Assane bisimilah. ñu ngi nuyu ñëpp te di ziare tey balu ak ñi nga xamee ne ni ko ñëpp xamee gisee ko ni rek mooy lii xew te loo xam ne musul xew ci àdduna tey la njëkk ci histoire yoonu murit te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall jot ndigal ci Serigne Touba muy sàkku ci moom mu ñëw sikaral ko naxam daana am mais xëy na ci anam gii moom lu bees la loo xam ne mën nañu wax ne innovation la ndax lu daawul am la miinuñ ko woon ci yoon bi daal li ci doy keemaan nag mooy li sëriñ bi jëfandikoo te mooy tudd yàlla xam nga tudd yàlla lu am cëslaay la ci lislaam soo jàngee alxuraan day wax ne wala zikrullahi akbaru wallaahu ya'lamu bima tasnawoon yàlla sunu borom ci boppam moo wax ne nit ñi maanaam li gën a màgg ci moom te moom moo xam seeni jëf nee na mooy tudd ko loolu nag boo xoolee Sëñ Muntaxa itte ji mu ci def te moom moo am yëg-yëg bi jàppal boppam bis bi jàppal boppam waxtu yi loolu nag du lu kéemaane loo xam ne moo sabab démb ba tey nag ñu jéem a nekk ci ndigal loolu te fas yéene ko defee ni ko sëriñ bi waxee moo sabab nag boobu ba léegi jotaay yu bari yi ñu doon amal lu jiitu tey ak tey jii incha allah ba fii ci kanam nga xam ne ci la sëriñ bi di war a yeewi mbooloo mi loolu man li ma ci seetlu rek mooy sëñ Muntaxa am na mébétam am lu mu yéene ndax nee na li mu bëgg te yéene ko nit ñi moo sabab mu sàkku bis bi di ko jukkale maam Cheikh Ibrahima Fall. kuréel yu fasantikoo lañu ñëpp na njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall lañu ndax maam Cheikh fukki buntu kër ak benn ak ñi ñuy wax njabootu maam Saay Fall te mooy waa daal xaw gi ma la waxoon muy fukki buntu ak ñaar ñooñu nag la ñu jëloon fukki buntu yooyu ak ñaar yooyu lañ jël def ko ñeenti xaaj yi ñu ko def nag benn bu ne war ci am ñeenti waxtu xam nga soo ko defee 24 heures bi day jeex moo sabab nag ñu noonu lañ ko doon renouvelanté boo seetloo yoon wu njëkk wi waa kër sëñ Mortala yi ñoom ñoo tàmbali woon bi ñu jeexalee waa kër sëñ Moustapha Fall yi tàmbali bi ñu jeexalee waa kër sëñ Abdou Sakor yi tàmbali fi mu ne nii tembe mi ngi des kuréel bu mujj bi nga xam ne mooy waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar day mel ne bu ñu defee loolu nag dañuy egsi ci fii clôturé te mooy tolloo juste fii sëñ bi waxee woon ne bu ñu fi egsee nañ ñaan si kër si fi mu ne nii tembe defe naa ne ñu ngi ci li mujj nga xam ne buñ ci egg ndax fi ne fii 4 heures defe naa les bareetul incha allah buñ ci eggee rek day mel ne ni sëñ bi bëggee woon si kër si moom loolu féete na boor waaw loolu moom wax dëgg yàlla noonu la tëddee ak yenn télé yi nga xam ne dañoo disponible woon ak ànd ak ñun liggéey bi lu mel ne Touba TV lu mel ne Lamfal FM ak Almouridiya bu Isbu Tarxiya yi ñoom dañ leen a sélectionné woon bëggoon ñuy jàllale événement bi ci waxtu wu ne nga xam ne bu ñu xasee jot seen signal dootul dog loolu sabab boo nañu defoon ay gëstu ak waa Sonatel pour ñu wàcceel leen seen kii bu doy ba nga xamante ne bi bu ñu xasee démarré du am benn dog-dog incha allah boobu ba léegi tam suñu borom mi ngi ciy def ndimbal dafa mel ne ni ñu ko démarré woon ba léegi boo xoolee daanaka boo ñëwul jël fil ci ñoom daa mel ne ñoom rek ñooy jàll en ligne loolu la dafa mel ne ñoom seen liggéey yu set ak seenu góorgóorlu seenu njàmbaar moo sabab mu jàlle mu mel noonu mu mel seetlu naa it ne bëri na tam ñu bëri ñu ngi ko ñuy partagé parce que même yeneen site internet yi ñëwoon te bëggoon ànd ak ñoom liggéey bi dañ leen di placé kenn ku ne ci foo nekk. ñu ne tey ñaata doomu aadama ñoo jariñu ci bis bi tey fii ba biir réew mi bitim réew fépp ci àdduna concentration laa ilaha illallah ji dal sa kaw te dakkul benn yoon te sëñ bi wax na ci biir Masaalikul Jinaan ne wa wadda min aadaabi shukri shakiri juloosu abdin fi makaani taari mustaqbila xiblati za tarabaxi aw mutawaarikan kama salafaxi tayyiba raihati is la taxlo majalisu zikri isama najilo ani malaikati bistimaai wa mumini jinni ala ijtimaai wa hudda ixlaasal fata bi tasfi askarihi min kulli sawbin fadriya
bayit bi mu mujjee rek laa moom ci gënoon a itteel pour wax ne waxuma sax invitation nit ñi ngay gis mais jinne yi malaaka yi ak jinne yi gëm yëpp dinañ ñëw teewlu si sikar si kon avantage yooyu ak njëriñ yu bari yooyu ku la ko mën a dimbalee 24 heures sur 24 kooku yàlla rek moo xam ak fayam yemu ci mais mu boole ci dépense boppam jël lépp en charge ne bu ci kenn def dara mën a liggéey lépp boppam yéeneem ju rëy ak pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall loolu li mu bëgg a wax rek mooy Cheikh Ibrahima la bëgg a wax nit ñi mooy kan moom laa doon misaal léegi sama kàddu yooyu ne nooyaayu fu waay neex jaar Cheikh Ibrahima yi mais ñoom ñi xam nañ place am rek teg nañ ko fa léegi nag nit ñi ñoo war a jël modèle ci loolu ñoo war a roy ci loolu ñoo war a xoolaat neneen ni ñuy xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne kii kat suñ borom a ko ber dafay yella ñu ber ko cër bi ko suñ borom jox tam dañ ko war a accepter te bu seen ma wax ko mbalaan mi muur tasawuf muy muur maam Cheikh Ibrahima Fall ndax li ko waral mooy ñoo bokk méthode xam nga charia dafa fàngaaral da ngay ñëw ñu wax la fu muy jaar xaqiqa nag ci biir la nekk te mooy lu mu doon ñu xool ko ba fa mu xóotee ndax suñ borom man yansurul xuluba wa sharaira doona lazi minna yakunu zahira xoolul li ci kaw li ci biir xol loolu lay xool maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu xamee ne foofu la yàlla xool fa la dem campé jëf ju muy jëf yàlla la koy seereloo loolu moo tax nag tey lii mu am ci kër sëñ Tuubaa mu am ko ndax sëriñ bi mu soxlaa imma ku ko jàppale ci yoonu gaaw woo jëm ci yàlla te bokk la li ñu xamoon mooy jàng alxuraan julli woor nat asaka aj màkk ak nangam ak nangam waaye pësteef joxe sa bopp xaar ndigal te bu la ko joxee nga jëfe ko te yàlla tax foofu ba ko bi sëñ bi ubbee buntu boobu maam Cheikh Fall la njëkk a fëgg kon nag loolu moo tax mu nekk Babul Mouridina yoon wi amatul kenn ko am sañ-sañ di ci góob meññet lu dul la jaaroo ko ci buntu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu tëriwul nag sama borom ci yërmandeem ji yaatu ubbi nay buntu yu bari masali wax ne am na fu mu wax woorkat yi ne li na fi jënati baaban laa yeexee fii si wax la siyaami fantasib am na buntu boo xam ne bu àjjana kenn du ko ubbi lu dul ñuy woor ñoo fay jaar waaye xanaa ñiy woor te bëgg a dog ku ne bëgg ngaa dog koor gu neex koor gu dëpp ak sa bakkan kon ne xanaa boo dajantee ku la ko jox te yàlla rek tax defe naa ne boo doon dugg boo gëstoo gis ko da nga ne ko kaan jaare ci buntu bii loolu moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall mënul ñàkk kooku mënul ñàkk ndax mooy solution bi ñëpp doon xaar bi nga xam ne suñu borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne moom lañ koy bàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall ci yërmande suñu borom yooyu la bokk xoolal tey lii xew tey nga xam ne fii ba bitim réew bu la neexee roy sikar si bu la neexee roy sikar si alxuraan da ngay fër yi mën koo jàng te doo ko yàq sellal ko teewlu ko ak yemi laaj yëpp leneen lu mu doon yeneen xeetu tudd yàlla yëpp loolu lay laaj waaye fi ne laa ilaha illallah ni mu jàppandee nga xam ne kii xamul dara xale bi gën a ndaw mën na ko roy gis nga jàppandi mbir xam lu muy tekki bari njariñam loolu tax maam Cheikh Ibrahima Fall dem campé ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maanaam ndox bari njëriñu bari ndox bari waay gi du lambam xam lu muy tekki njëriñ li nga xam ne mënuñ koo ñàkk moo tax suñ borom baril ko loolu tam moo tax Cheikh Ibrahima Fall jëfandikoo baatub laa ilaha illallah bi nga xam ne suñ bi dañ ne lakin haza kulluhu majmuu fi sikri fardin xaaluhu matbuu wa huwa laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah dana wax lim na yu bari ci ay xeeti njëriñ lim lu bari ne boo ko jëfandikoo da nga ci watt meññetum nangam ak nangam ak nangam waaye nag nee na yooyu yëpp li ñu bari te seeni mbóot boole nañ ko ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu moo taxoon maam Cheikh Ibrahima Fall nag di jëfandikoo baat boobu xoolal loolu ni njëriñ li baree ak li ñu ci dig lépp sëñ Muntaxa nag indi ko ci façon bii nga xam ne dañ ci mën di royante man ci amal lu ci leen lu ci dollee ko mooy fi ne na la wóor ni tey waxuma baatu sikar bi mais boole gi boole njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci benn ëttam bii loolu rek beneen avantage la loolu beneen xeetu ouverte beneen xeetu buntu la boo xam ne yombutoon a am te fexe na ba lépp tey jii jàppandi yàlla ak yërmandeem kon nag ñoo ngi koy ñaanal moom lu fi nit amee ci tuyaaba moom la cay wàllam yàlla na ko suñ borom joxe na ko soob te lii ñu ngi ñaan mu nekk ci bis yi nga xam ne saa bu dëgg malatee nit ñi am ci fierté am ci mbégte ndax bari luñ ci gañee te loolu mën na am ndax yàlla yërmandeem toll na noonu
beneen lancé li des nag mooy fi ne ñu ngi ci cëppaandaw ji xanaa santaan ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi yëpp kuréel gi ñuy woowee Jazbul Murid te mooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom la si bi tegoon liggéey bi ci seen loxo ñu def ci ay liggéey yu am solo ñu def ci seen pësteef yëpp ak seenu góorgóorlu seenu njàmbaar ba mu yegg si fii mu yegg si ñu ngi leen di gërëm góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi. kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di taxaw foofu rek di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ci biir groupe Khelcom communication incha allah rabbi dana àndaat ak yéen ci kilifa yi nga xam ne nii tey ñooy njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina gi ñu amaat ak ñoom ay reportage amaat ak ñoom ay waxtaan di leen laaj ci bis ak wàccuwaay bi bis bi am kon jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.